أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñu bokk yàlla salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi di ñaan yàlla mu defal ñu tawfeex ak taysiir méngo suñu mbir jottali ñu suñu mboolem càkkuteef ci barke Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu ñu ngi ñëwaat suñu waxtaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci xasida yooyu nga xamante ne Seex al Islaam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlaxi Tijaani radiyallahu anhu moo ko tagge ci tuxfatu ay tayyibul anfaasi nga xam ne ma nga naan maa baxda rusli nekk ci gannaaw yonent yi alayhim salaam wa sëhbin ak i seeni saaba ya radiyallahu anhum mislu marqaati cheikh yi comme yënguwaayu sama sëriñ ak tijaani cheikhuna ahmad tijaani Cherif radiyallahu anhu mu ne gannaaw yonent yi ak seeni saaba dégg nga amul kenn koo xamante ne am na comme yënguwaay Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ni mel daal dégg nga gannaaw yonent yi ak seen saaba kenn mel ni moom maktuumil wilaayaati mooy ki nga xamante ne moo kaste wilaaya mooy xaatimatu wilaayatu muhammadiya dégg nga moo tax Cheikh Tidiane daan na wax ne lépp lu bàyyeekoo ci pay yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy dékku lépp lu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent yi ñoom ñoo koy dékku mu ne lépp lu bàyyeekoo ci yonent yi nag sama jëmm ji man Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu maa koy dékku mu ne ci man la lépp di tasaaroo nag jëm ci boole mbindeef yàlla yi dégg nga moo tax moom mooy maktumi wilaayaat yi moo kaste xaatimatu wilaayatu muhammadiya waaw bil xay bi ca xay bu bàyyi mu ne xat phase tuufoo na wala mu ne texe na ab taabun xutbu ya bu turqihim ci yoonam dégg nga min zal humaami tukkee ci bii sang mu ne ca xay bu sax dégg nga xutbu yi dégg nga amee nañ ci Cheikh Tidiane yoon ci yoonam lañ amee texe dégg nga wax ji waaw ci yoonu Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu xutbu yi sax ci moom lañ dégg nga amee texe faridan di aji wéet moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu fil maqaamaati ca maqaama ya maqaama yi nga xamante ne Cheikh Tidiane làmboo na ko mu ne ko ca wéet la moom rek moom moo ci àgg waaye mu ne maa faada bëbut min zaati rusli tukkee ci jëmm yonent ya alayhim salaam laa maqisa jàngut wala nga ne moyut loo ñeel ko waaw mbóot yi nga xamante ne ñoo ballee ci yonent ya maqaama ya dégg nga moyut Cheikh Tidiane ci moom rek la wàcc gannaaw yonent yi daal dégg nga Cheikh Tidiane rek moom moo ci topp radiyallahu anhu bàyyi mu ne fa yuxti def na ko jox ëx la faydaati ñuñ bëbb min ba disa gannaaw lii nag masrabu naanuwaay li cheikh yi sama sëriñ mun katimu luñ nëbb la waaw xan kuli rustin bépp yonent wal am laaki samawaati ak malaaki asamaan yi siwaa nabi ndara yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne Cheikh Tidiane am na ab naanuwaay yoo xamante ne am na ab naanuwaay boo xamante ne moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu naanuwaay buñ nëbb la bépp yonent nag waaw bépp yonent yëpp kenn xamu ko kenn xamul naanuwaay boobu noonu ak mboolem malaak asamaan yi ñoom tamit xamuñ sax naanuwaay boobu Cheikh Tidiane di naane lu dul la yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom moo ko xam ku dul yonent bi rek naanuwaay boobu Cheikh Tidiane di naane mu ne xamoo ko bàyyi mu ne xamoo ko radiyallahu anhu loo ñeel na ko moom Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu al akwaanu kawnu bi yëpp waaw bàyyi mu ne kawnu bi yëpp ñeel na Cheikh Tidiane Cherif radiyallahu anhu xat xuliqat bind na
fa zaaka kooku yaxrifuhu aji xam la wa kula xaalaati ak bépp xaalam bi man bëri nuuri dégg nga ci minbaru leer waaw baa mun a yuxtaa def na ko jox a cheikhu sëriñ bi mun xisu naa aji xettali ji yowmal qiyaamati keroog bés pénc yorqa def na yéeg duuna miriyaati ci ludut benn werante fexende zaaka nekk na foofa yu naa daa def na woote zaaka kële xat watukum moo nekkoon seen royteef mu ne duñ demee yowmal qiyaam nag keroog bés pénc dégg nga mu ne Cheikh Tidiane dana yéeg ca kaw dégg nga minbar ba te kenn du ci werante ci yéegam foofu noonu dégg nga mu ne aji woote dal di woote ne leen gis ngeen kële moo nekkoon seen royteef ci moom ngeen doon roy mu mbidukum dégg nga moo leen doon tëbbu waaw bi fiyoo daatil xinaayaati ci bëbëg jagle yàlla ji li nga xamante ne mooy jóge ko ci jëmm yàlla ji subhaanahu wa taala ci kii la doon jaar de Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu dégg nga muy ñëw ci yéen fa aada mujj na fawqari xaabi ci loosu bépp wàllu yàlla moom Cheikh Tidiane mujj na daal dégg nga féete kaw bépp wàllu yàlla waaw alkulli lépp dégg nga wat atuhu ci ndëggu waaw ndëggum ba daal te mooy maqaamaam ba alkatmiyatu bil kaafi dégg nga mujj na koo teg ci bépp mbaggu ci bépp dégg nga mbaggu wëlu yàlla ci bépp loosu wëlu yàlla waaw ci bépp loosu wëlu yàlla wala yarimu du dëñ yu raqaa di yéeg moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu kullu saati ci bépp waxtu bu nekk rek Cheikh Tidiane moom maqaamam day gën a kawe rek muy yéeg di dem rek waaw dégg nga moo tax féete ne kaw mboolem wàllu yi tànkam bi dégg nga maqaamam bu kaay bi muy alkatmiyatu bil kaafi teg na ko ci bépp loosu wàllu yàlla dégg nga te waxam ye ci waxtaan yi passé ni waxoon na mooy waxam ba waxee xaddama yaxaataani xaala raqabati kulli waliin min la dunka aadama illaa nufxa fi sóor mun na sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci bépp mbagg wàllu yi la ko dara ci aadama ba buftu bi wal ñaari maqaamam yooyu nag mooy dégg nga alxatmiyatu bil xaa'i wal katmiyatu bil kaafi dégg nga ñaari maqaamam yooyu teg na ko ci bépp mbagg wàllu yi dégg nga Seex al Islaam mu ne billaahi gëñ naa ci yàlla billaahi gëñ naa ci yàlla haza seexu bii sëriñ waarisu taaha moo donnu taaha te mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wasallam al Mustafa ba tey yonent bi mooy Mustafa kuñ tànn ki al Muntaqa kadda kuñ tànn ba tey al Muntaqa moom itam Muntaqa ci tur la ci tur yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii kulli xaayaatin ci bépp dayo nag waaw mu ne maa ngi gëñ man Baye maa ngi gëñ na Cheikh Tidiane moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamante ne mooy taaha mooy Mustafa mooy Muntaqa dégg nga ci bépp dayo nag ci dayo yépp nag ci la ko doonne dégg nga moom Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu Cheikh al Islam mu ne billahi gëñ naa ci yàlla billahi gëñ naa ci yàlla tuxtu sopp naa a cheikha sëriñ bi za kalafin aji tàggoo rahinan bu ñu tayle sawqin sama cofeel xaliqan muy aji bañ sama cofeel bi daal dégg nga mu ngi bugg a dégg nga mu ngi nekk aji tàggoo buñ tayle ñu ngi ko bugg a tayle daal pour mu tàggoog man waaye dafa bañ waaw moom nee na du tàggoog man mukk waaw kenn du ko tayle sama bëggeel bi sama cofeel gi kenn du ko tayle waaw xenda man jaati muccuwaay waaw xaliqan xenda man jaati mu ne muy aji bañ dégg nga muccuwaay
billahi bay mu ne gëj naa ci yàlla billahi gëj naa ci yàlla laa xay si déet dundu yu saahidu nii dina tàqale ko islam usaahid ndem ziyaare wuma humaami sang ba zal ku suufaati ki nga xamante ne mooy borom ak wuñi gi waaw mu ne daal maa ngi gëj ne dégg nga sama dund gi daal dinaa tàqale ko moom du nekkee ne siyaare ji wuma sang bii di Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ki nga xamante ne mooy borom uñi gi maanaam mooy ki nga xamante ne mooy dagg kiraay mooy dindi kiraay fal qalbu bàyyi mu ne xol bii jiimu kumu mooy seen jiim waaw jiim nag dox ko ci séeri yi ñoom ñoo koy xam wala nutqu tudd gi zikrukum mooy seen tudd wala xaysu dund gi madhukumu mooy seen tagg fii kulli laxzaatin ci bépp gendeeku bàyyi mu ne adrata taxal nga naarastiyaaqi safarak cofeel mu ne taal nga safarak cofeel maanaam taal nga safarak cofeel fil xaasa ci sama biir bàjjet bi maanaam ci sama biir xol bi maanaam taal na daal mbëggal googu nga xamante ne bëgg naa ko Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu taal na safaray cofeel ci sama biir xol bi abadan ba faw wante yow Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu saakinuhu yaa dëkkee baljet boobu maanaam yaa dëkkee xol boobu noonu sama xol bi daal Cheikh Tidiane rek moo fa dëkk moom rek moom moo fa nekk yaazal fuyu daati yow mi nga xamante ne yaay borom ak bëbb yi xamri gëj naa ci sama dund man baay la ax jaba dét kemtaan xarfal mar i laquwaay xaymatuhu xoolam lakin li fi nekk sa tut fiwu def ne ko fay mun naatu xapraati niiru rongoñ waaw mu ne daal sama xol boobu sama dégg nga sama cofeel boobu nga xamante ne mu ngi lakk sama xol bi mu ne niiru cofeel daal dégg nga niiru rongoñ dégg nga mooy li nga xamante ne moom moo koy fay waaw ndax jooy yi nga bëgg bi nga xam ne moom laa bëgg Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu dégg nga daf ma bijjël may jooy di jooy ba sama jooy yu bari yooyu noonu mooy fay nag tàkk-tàkk boobu nga xamante ne mu ngi lakk sama xol bi kon nag ñu ngi yemani fii tey yal na yàlla ma ñu dégg ak topp lépp luñ ci juum yal nañu ko yàlla jéggal lépp loo xam ne baax na ci yal na yiw ñeel ñu yal nañ ànd ak ngërmaane Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass al-Kawlax Tidiane yi yal nañu bijjil itam ñu am mbëggeel ci Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu nekk koo xam ne ku ommatu la ñuy doon topp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma zalika ala llahi bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullah